Bismillahirrahmanirrahim. Barakah sering dua. Bangkak tawat gino dal war war iwer nufune disnan ko bam bami khay badil sering begere. Bangkak tawat gino dal war war iwer nufune disnan ko bam bami khay badil sering begere. Qinal tawal dajalal rujal jigal sakhalal deqil tegob dirijal nu jombu nga segere depense dugup ngegu cieb adiya ag dimbele mo teunk xel yi fegal ni dekk bi degeure rasatu nan fune yef fuñ feug fo fani kek tabil teral no ci saga sun lepp ngi sagare ti tak reteug jaxaso be kor tawad yabula ki tax sa dom yi di joy kay wan ko say degere ya bar ci yit teju faran ya man ci soxo la kune ko tin mu muj ci ba am mayum jeger jegere yaqul war tinu na sun dol mi doy nganu ras ya jot ca pur si yu dol aras manuy sigere ajil nu gam mi geureum duy sak ye gibey nata ngi dil si fi ñun barkep serign begere nata ngi dil si fi ñun barkep Gai madu